الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن يجد وليا مرشدا ونصلي ونسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين الذين آمنوا به ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل على طاعته. قال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، ñu ngi leen di nuyu yéen mbokki jullit yi di leen ziyaar di leen ndokkeel ci àjjuma bi di ñaan yàlla suñ borom subhanahu wa taala lépp luñ ko ci ñaan wala ñu julli ko ci mu nangul ñu ko. tey nag mbokk jullit yi suñ mawduu xutba mi ngi jëm ci lu ñuy wax mer nag dafa nekk benn mbir moo xam ne surtout suñ jamono ji dafa jéggi dayoo. nit ñi daanaka ñoom ñëpp wala li ci ëpp ci nit ñi fuñ toll muy ci ndaje muy ci dara ñëpp li tubaab yi wax naan neer tàndi, maanaam ku ci nekk daanaka sa xol day tàng te loolu day jur musiba. bari na musiba yu ñuy dégg ci jamono ji koo xamante ne nii da nga def loo xam ne da nga koy réccu ba sa mujjug dund te loolu lépp li ko waral mooy mer. ba nga xam ne nit ki nga xam ne day mer day dem ba mujj soppaliku sax benn njaay àll boo xamante ne nii daanaka fàdde rek lay gis. nit su meree nga jël ko caméra ko vidéo su paree ba giif nga jox ko dana xam ne lim doon def du jëfi nit waaye njëfi njaay àll la. moo tax mer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ci doon avertir di ñu ko moytu loolu bari. am na benn waay bu mas a ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dénk ma conseiller ma, mu ne ko laa taxdab bul mer. mu waxaat ko ne ko conseiller ma, mu ne ko laa taxdab bul mer. mu waxaat ko ñetteel bi yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bul mer, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na conséquence u mer ak la cay juddoo. am na ku mas a ñëw ci moom tamit sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci kanamam ne ko lan mooy rafet jikko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo gën ci jëf yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko rafet jikko. waa ji demaat ci gannaawam laaj ko même laaj bi, demaat ci ndeyjooram laaj ko bem laaj bi, demaat ci càmmooñam bem laaj ko bem laaj bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii ne xam ne kii xamul luy rafet jikko, mu ne ko rafet jikko mooy soo manee bañ a mer nga bañ a mer. kon mer dafa nekk loo xam ne lu yéeme la. waaye nag am na laaj boo xam ne day samp, mooy yàlla nim ñu binde ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waa ji bul mer. te mer ku nekk xam na ne instinct la, maanaam natiiru doomu aadama la. kon foofu dafa laaj ab taxaw seetlu. benn boroom xam-xam bu ñuy wax imam Shaatibi daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su la waxee bul mer jubluwu ci ne la bul mer, ndax mer moom yàlla da koo bindaale nit. mais lim ci jublu mooy lépp loo xam ne da lay yóbbe nga mer na nga koy moytu. day mel ne yàlla su ne wala tamutunna illa wa antum muslimun, su ngeen di faatu na ngeen nekk ay jullit. kenn ci ñun mënta garanti ne suy faatu dana nekk jullit, waaye li nga mën a garanti mooy da nga def jëfi jullit xëy na ba faatu fekk la ca. ndaxte yàlla lum la digal loo xam ne mënoo ko rek xamal ne digalu la mbir mi, waaye ya ca kanamam wala ya ca gannaawam loolu la lay digal. te mer tamit du lépp ma bon, ndax am na mer yoo xamante ne nii su dugoon ak mer la nit du mën a défendre boppam. su dugoon ak mer la tamit doo mën a défendre diine ak li nga gëm. moo tax Aïcha radiyallahu anha daf daan wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul mer lu dul ne dañoo xotti war may suñ boroom. ab jullit nag suñ xottee war may suñ boroom ci kanamam war naa mer. mer nag di fàdde di dóore amul njariñ. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a taxaw ak saxaaba yi ba mu yàgg mu ne leen est-ce que xam ngeen yéen kan ngeen di jàppe jàmbaar shadid? ku jàmbaare mooy kan ci yéen? ñu ne ko jàmbaar de mooy koo xam ne kenn mënu koo daan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen kooku du jàmbaar. jàmbaar mooy ki nga xam ne day téye boppam su meree.
te loolu nag lu jafe la te sa bopp soo mere bokk na ci màndargay ragal yàlla wann mer nit ki nga xam ne day wann mer yàlla daf ne allazina yunfiquuna fi sarraai waddarra walkaazimina alxayza wal aafina an innaas wallahu yuhibbul muhsinin dafa bokk ci ñi nga xam ne yàlla nee na ñu ragal yàlla lañ bokk na ci ñi nga xam ne day wann mer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne wann nga mer yowmal xiyaam yàlla dana feesal sa biir ngërëm ak sécurité képp koo xam ne am na loo war a mer ba pare nga wann ko parce que li tax nga war a wann mer mooy yow nit ñi lay tooñ ba nga leen di mere yaa ngi tooñ yàlla lu ëpp lool te waxu la dara kon moo tax nga man leen ko nit dafa war a di defal njekk ñi ci des dañuy nettali benn kilifa bu mag bu fi nekkoon ak benn taalibeem taalibe bi nag daanaka moo ko gënoon a jege ñu xëy taalibe bi génn àdduna bi mu génnee àdduna kilifa gi dem pour jullee ko doomi taalibe bi ñëw ne ko sama papa kat daf maa waxoon ne ma bul ko jullee kilifa gi loolu yéem ko lool ak ni mu meloon ak waa ji mu dem gannaaw ba mbir mi weesu mu woo ko laaj ko lu tax mu ne ko kat jullee ñaan njekk yàlla la pour ki ngay jullee da nga koy ñaanal njekk yàlla te moom dalaa jege woon te gis na ne nit musu fee ñëw ñaan la njekk nga may ko kon nit dafa war di defal njekk ay moroomam mer nag comme li ñu waxee dafa ànd ak doomu aadama kenn mënu koo moytu waaye nag l'islam moom bàyyiwul dara jox nañu ay yoon yoo xam ne suñ ko toppee suñ mer dana gaaw a giif bi ci njëkk mooy lan ci yoon yooyu mooy nit ki su meree mu dem mu jàpp ndaxte mer ci seytaane la te seytaane ci safara lañ ko binde te safara ndox moo koy fay looloo tax saa boo meree soo mënee dem jàpp wala nga sangu farata na nga ko def Muawiya ibnu Abi Sufyaan benn bis dafa mas a taxaw ci minbar bi bi mu taxawee ci minbar bi am ku naan ko di ko xas di ko wax lu nekk naan ko yow defoo nangam suñ salaire yi mi ngi nga téye Muawiya ne leen may leen ma tuuti nit ñi toogoon dem ñëwaat bi mu ñëwaatee mu ne leen waa ji li mu wax dëgg la suba dinaa commencé joxe salaire yi ndax lu tax fu ma demoon nag da ngeen ma ko laaj mooy damaa demoon jàppi woon ndaxte bi muy wax loolu mer naa lool waaye bi ma jàppoo ci laa wane ne sama mer bi dafa giif kon soo meree demal nga jàpp wala nga sangu farata beneen bi ci des mooy foo mere gaawal wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim dafa am ñaari nit ñu taxawoon ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xasante kenn ki bët yaa ngi xonk coy ndax mer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool ko ba mu yàgg mu ne kii de xam naa loo xam ne su ko waxoon rek mer mi dem mu ne ko lan la mu ne su fekkee dafa wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim parce que seytaane day wax ne yow doomu aadama loo ma tëtë ñaar yi laa lay xaar sa bànneex ak sa mer seytaane lu bëri lu muy def loo nit ci heure bànneexam wala heure bi nga xamante ne nii ci la mer la koy def te li tax a'udhu billahi minash shaytanir rajim googu am solo ci ku mer mooy seytaane gannaaw mooy indi mer bi te yàlla moom seytaane dafa mel ne soo romboon ab sàmm mu yore xaj bi di la song ngay jéem a xeex ak moom du dem waaye da ngay woo sàmm bi ne ko téyel sa xaj su ko defee suñ borom ca ngay làqatu pour mu téye ko ba du mer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci loolu war nañu ci ay jikko yu am solo ci du ma wax ñàkk a mer waaye ni ngay gérer mer benn bis daf doon séddale butin yi mooy liñ jëlee ci guerre bi benn waaye xëcc yére bi ne ko yow Muhammad waxu ko sax sallallahu alayhi waxu ko Seydina Muhammad ne ko maandu woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam mer na ndax doomu aadama moom soo ko defee lu koy merloo dana mer waaye nan la nga war a réagir yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool ko ba mu yàgg yëngal bopp bi ne yàlla na yàlla yërëm Seydina Muusa loroon nañ ko lu ëpp lii waaye dafa muñ kon dafa roy ci Seydina Muusa ca na nga xamante ni noonu la doon muñe Anas ibnu Malik nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki at liggéeyal naa ko te xam ngeen ne nit koy liggéeyal ci kër te mer foofu lay gën a feeñe waaye nee na musuma wax lii nga def lu tax nga def ko wala bàyyi lii wala defal lii kon loolu war nañ cee roy ku ñuy wax Ali ibnul Xuseyn dafa am benn bis xam nga ñu njëkk ñi dañ daan am ay jaam yu jigéen jaam bi indil ko ndox mu tàng fi mu ko koy joxe rek ndekete kafteer bi dóor na ko ci kanamu Ali ibnul Xuseyn te tayu ko ba kanam gi di naaj mu tiit ndaw si tiit xam ne tey jii moom musiba dana am waaye ndaw si ku yeewu woon la te xam na ne kii timit ku gëm yàlla la mu ne wal kaazimiina al ghayza ndaw si wax aaya boobu ne ñi nga xam ne dañu wan mer Ali ibnu Xuseyn ne ko kon wan naa sama mer
mu ne ko wal aafina anin naas ñi nga xam ne dañuy jéggale mu ne ko kon jéggal naa la mu ne ko wallahu yuhibbul muhsinin mu ne ko léegi sax waxuma la loolu waaye tey bis naka tey goreel naa la aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruh. alhamdulillahi wahda summa salaatu wassalaamu ala man bu'isa rahmatan lil alamin ibadallah bokk na ci yi nga xam ne tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon nañu ñu koy faje mer mooy nga changer sa position bis boo meree taxaw toogal bis boo meree toog na nga tëdd bis boo meree ci ab place na nga génn ca place boobu dem ba mu giif ngay soog a ñëwaat te loolu gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam 14 siècle bi mu ko waxee loolu maam fukki siècle ak ñeent wala lu ko topp ba léegi xam-xam yu bees yi egsi nañ ci loolu bokk na ci li nga xam ne psychologiquement day faj mer mooy nit ki changer position bi nga xamante ne ni ci la nekkoon. bokk na ci tamit mer nga téye sa làmmiñ soo meree fexeel ba bañ a wax ndax ku mer moom suy wax du waxee xelam xolam lay waxam moo tax la ngay wax da nga ko réccu ba yowmal xiyaam boo moytuwul moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a wax Muaz ibnu Jabal ne nit ñi de yowmal xiyaam seen làmmiñ fuñ dugg moo leen ko fay dugal Muaz ne ko li ñuy wax kon yàlla daf ñu koy topp yowmal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sakilatka ummuka ne ko aw xeetu waxinu arab la mu ne ko nit ñi ci ëpp li leen di dugal safara yowmal xiyaam seen ngóobiitu làmmiñ la maanaam lu mu waxoon te bokk na ci mandargay naafiq mooy koo xam ne saa bu meree wax lam la xamal lépp wa isa xaasama fajara te làmmiñ nag dafa garaaw moo tax waykatu arab bi dafay wax naan ihfaz alayka lisaanaka innahu su'baanu na nga téye sa làmmiñ ndaxte comme jaan la ci yow maanaam laa yaldaghannaka innahu su'baanu bul fexee ba bum la màtt wala mu lay fekk mu ne bëri na koo xam ne ma ngi ca bàmmeel ba te la ko fa dugal mooy làmmiñam wa kam fil maqabiri min xatil lisaani ibadallah inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun qumu ila salatikum yarhamukum